Mbàkke taalibe yépp nee nañu nga nefi rek ànd ak ñun rek dimbali ñu ci kàttanu suñu borom Mbàkke ñoo ngi koy yelwaan sëriñ bi di la ko yelwaan it nga xam ne ñu yow dara yitteelu la lu dul sëñ Touba gam-gamle woo ko kenn ci ñu jëkk ñeeg ñu mujj ñi gisoo kenn koo xam ne kii mën nga koo weccoo sëriñ Touba loolu nag Mbàkke moom la nit ñi fayee ndax yow xam nga ndax sëriñ bi du ku nekk a koy toog ci jotaayam bi waaye nii ñu la xame ba ñu fi ñëwagul it ñi ñu jiitu woon nee nañu nii lañ la xame bëgg sëriñ bi ne ci sëriñ bi rek moo tax yow rek ñu mën a yóbbu ak sa njaboot gu tedd gi nga àndal ñuy say rak ñu bëgg Mbàkke nga dimbali ñu ñoo ngi la koy yelwaan di ko yelwaan sëriñ Touba dimbali ñu rek ànd ak ñun ndax loolu des ci liggéey bi nga la Mbàkke buñ lay gis dañuy gën a sawar buñ lay gis dañuy gën a pasteefu buñ lay gis dootuñu gis dara lu dul liggéeyal sëriñ Touba te yow foofu rek nga ne nañ ànd rek ngay wax liggéeyal sëriñ Touba rek nañ ci ne bu dara tegu ci suuf ñuy dem ba ca kanam moo tax sa naal yii yu rëy yi nga naal ko Mbàkke yàlla na nga ko yeggale yàlla na nga ko yeggale ci sa sago te ñu ànd ko Mbàkke miin na la suñu sëriñ bu baax ba suñu wayjur bu baax ba suñu yaakaar Cheikh Salihu moo ma ni dinaa yebal a Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu ñëw teg si xeer wu jëkk wa yàlla def li mu def mu defar plan ba waaye moom amoon na gis ci yow Cheikh Mouhamadou Lamine ñëw ànd ak yow fii nga taxawu ko dimbali ñëpp ndaxte yow Serigne Touba ngay gis bu ko dara yàqu bu ko dara teg a suuf mu ànd ak yow ñëw fii ñu teg xeer wa noppi woo ba Cheikh Sidil Mokhtar ñëw sa xarit ba sa àndandoo ba sa sëriñ ba sa lépp ni la mu noonu rek yaay sama jëwriñ nga jël sa jëmm ju tedd ji ni weer wu ne dinaa ko ñëw fii taxawu liggéey ba ca gas ba ca sëkk ba mu mel ni mu mel yàlla dogal la mu dogal ca moom mu dem àjjana nga téye liggéey bi yeggale ko def ci li nga ci def muy ay milliards yu bare wóor na Ahmadul Bachir mi ba pare di ñu ci tooñ di ñëw di seet si ba yàlla tagal nga ubbi ko te muy bés boo xam ni aw ñam la woo xam ne bañ ko lekkee ba léegi reesagut waaye sa jëmu ci tedd ji nga ñu baaxee ñëw fii Mbàkke wecc na lu ne lii Mbàkke jomb la waaye dimbali ñu yàlla na yàgg de dimbali ñu rek ci barkeb Serigne Touba addiya yi nag taalibe yi ko na addiya waaye man sa jaam-jaamaat bii nga xam ni loolu rek laa bëgg a doon man bëgguma doon dara lu dul taalibe Serigne Touba ak jaamub Serigne Touba bëgguma doon dara lu waaye am na ko jël te ba ma doon taalibe Serigne Touba ndax moom laa xam moom la ma sama waajur xamal moom laa xam ci laa nekk du ma ko civilisé du ma ko complexé du ma ko dara Serigne Touba rek laa xam Mbàkke te it da nga ma cee dimbali da nga ma cee jàppale dimbali ma ci mënuma la fay liggéey bii bu ñu demee ba di ma ci tudd yaa ma ci jàppale dimbali ma ci moo taxoon ma ànd ak xale yi ñoo nekk nii ma xam ni taalibe yi bëgg nañoo siyaar si bëgg nañoo egg si waaye mënuñu ko maa ngi jéggalu sax bu may tëdd ab lum dara taxut nag Mbàkke Touba xam ni nu ma mel moom la ak lu ma am moom la te it li may def sax dama koy poos rek ndax lim ma jox Mbàkke joxuma la ko waaye ñaanal ma rek man de Lamine mii ñii toog nii bu daga doon tey jii ñu tër ci kenn rendi ko na maam Cheikh Anta defoon dinaa ko def barke Serigne Touba wala bala ma leen a rendi sax rendi sama bopp ndax moo ma gënal loolu lépp nag sante ko Serigne Touba sama addiye ji nag maa la ko jox ci sa liggéey yu baax yi nga nekkee bari wut xeeb naa ko ndax dama doon sant ca ubbite ga ma ni damay santaat tey ñaan nga ñëwaat Mbàkke ma santati dimbali ma ngir jëmi Serigne Touba
ak mbaaxug yonente bi nga dellu si waat nekk fi rek ñeenti walis yi bu ci ne ñaar téeméeri million la def ak juróom fukk muy 1 milliard maa la ko siyaaree te di ko xeeb ko lool bëgg nga rek nga dimbali ma boo dellu seetee sama borom dimbali ma ba ma man lu ko ëpp ak it di la jox sama bopp te bàyyiwuma ci dara waaw ah waaw waaw ana Ablaye waaw di gën lépp Sëriñ Tuubaa tey gën jërëjëf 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 Sëriñ Tuubaa jërëjëf Mbacke dégg ngeen Cheikh Amadou Mountakha jërëjëf Sëriñ Tuubaa doy na Mbacke jar nga lu ko ëpp de Mbacke jar nga lu ko ëpp de lépp Sëriñ Tuubaa nga koy def jar nga lu ko ëpp de waaw waaw Cheikh Amadou Bachir rek ko 1 milliard 1 milliard 1 milliard est-ce que walaay Mbacke wallaay Mbacke jar nga lu ko jërëjëf Mbacke jërëjëf dëgg la kenn déggu ko lu moom jërëjëf dimbali ñu rek dëgg la wala ñooñu Sëriñ Tuubaa ñëpp sax dàkk ci sant ko sax dàkk ci nekkal ngir boromam moom doon jaamu ak yeneen ba mu doon topp daal sax dàkk ci sant ko sax dàkk ci liggéeyal ko dund gi yëpp fu mu yem ñu tàmbalee fa gi jax nañ ko tey ak ëllëg tax lépp tey ak ëllëg dégg ngeen ñu doon ñëw liñ ko doon barkeeloo loolu da ko ber li fi taalibe yi ñëw doon ko def ci ger gi te mu des daf ko xawma nag nu mu toll waaw ndax président tamit yebale na fi li tante bi yëpp moo ñu ko defal ak Antoine moom it indi na fi lu bari Mbàkke nag yaa nga fële mat nañu téeméer ak giléem yeeg lépp waaw lépp rek lépp yow rek dara jeexut waaw dara jeexut waaw mi nga am na mbuus mu ci